dal leen ak jàmm ci tas info aboneel ngir dara bañ a di la raw. dalee nag jàmm gannaaw live yi takarnaase ci fan yi yoo nga xamante ne lan cay wax du lenn lu dul naan taal leen kër diw ak taal leen kër diw ak kii fii la dëkk ak kee te ña koy defee ñoo ca ëpp ca bitim réew la dëkk ki nga xamante ne moo di ministre de l'intérieur di kin dénk biir réew mi di kii di Antoine Félix Abdoulaye Diome moom génn na am na kàddu yoo xamante ne fésal na ko ca nee na ñoom ñoo ñi nga xamante ne ñoo ngi koy def di tàllu këri jàmbur yi te ñoom nekkuñu fenn lu dul ca bitim réew nee na ñoom mbir moom dinañ ko jëlal seen bopp taxaw ci képp koo xamante ne yaa ngi def loolu dinañ ko jëflante ak yow dinañ fexe noo xamante ne dinañ mën a fexe say mbir ba nga xamante ne dootoo defati jëf ju mel noonu mu di loo xamante ne jamono ji gisee ngeen ci live yeeg ya ci aju ñoo xamante ne ñi ngi def jëf ju mel noonu ci naan kat taal leen kër diw lakk leen kër diw ak te ñooñu ñëpp ña nga fa lay ca bitim réew moom kii di Antoine Félix Diome nag loolee la xamle ci ni kat ñooñu def loolu dànkaafu ñëw na ci ñoom ci ni kat ñoom buñ bàyyiwul lu mel noonu dinañ fexe noo xamante ne dina leen traqué jëlee leen foofee nga xamante ne fa la ñu nekk